اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد خليل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى ثم صلاته وسلامه على عباده الذين اصطفى وعلى رأسهم الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen ndokkeel ci weer wi tedd yu ñu nekk di shahru safar mubarak di weer wi nga xam ne ci la sunu jàmbaar ji génn woon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am yéene ju sell ak pas-pas dellu siwaat ci suñu xasida gi nga xam ne dañ koo dooroon tàmbali ko mu di xasida muqaddamatul xidma fi saati ala nabi rahma aw miftaaxu saadati fi saati ala xayri saada. bu ko defee mbokk yi dañuy daal di dellu si ngir am pas-pasu leeral maanaam xët yi nga xam ni sëñ Gueye dugal na ko bu ko defee ñu mën fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba di ko ñaan dajante cee ngërëmam bu baax a baax ñuy wax ni allahuma yow sunu boroom salli na nga doole xéewal ala sayyidina ja sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zil hirawa kay borom yat wu diis wa zil hirawa al hirawa mooy asa daxma maanaam mooy asa bu ñu ko waxee mooy aw yat ki nga xam ni yàlla bokkoon na ci lam ko joxoon mooy maanaam bant bu yat wu diis gan moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñu ñam ya wa sahbi ak sahabaam ya waxi nii nag ma fegal bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla makrin bépp pexe wa shaqawa aku texe di yow suñu borom daal ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sahabaam ak waa këram nang ma fegal bépp pexem noonu waaye lépp lu mën a jur ak texe di tamit na nga dox sama diggante ak loolu allahumma yow suñu borom sala na nga doolu xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zilli waa kay borom drapeau bu ëllëg ka nga xam ne nee nañu bu ëllëg yow nga xiyam liwaa yëpp moo ko yëkkati li ñuy tuddee liwaa ul hamd liwaa ul rahma liwaa ul maghfira yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy tey ëllëg wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxaabaam ya wa jaalhu def ko moom yonent bi fi daarindi ci àdduna ak alaxira bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam xis ni ya sama sangewu mooy kaaraange rek miñal aswaay tukkee ci lépp loo xam ni lu ñaaw la maanaam yow suñu borom def ma ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna ak alaxira def ma doon koo xam ne daal ku ñu sange lay doon sange nag mooy ku ñu aar ku ñu musal ci lépp loo xamante ne lu ñaaw la miñal aswaay ci lépp loo xam ne lu ñaaw la allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zid darajati rafiati kay borom daraja yu kawe yi kay borom daraja yu yëkkatiku yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaal defal salaati sama julli bi jaahi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li kulli xayrin ñeel bépp yiw boo xam ne zaria day dootiku suñu borom yow daal defal sama julli gii mu doon loo xam ne day bijj lépp loo xam ni yiw la mu nga bijj ko sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zil makanil mashhudi kay borom place bu ñu seere ba ka nga xam ni maqaama mu kawe la am ci boromam te maqaama moomee nee na mboolem ñëpp seere nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am wàcc waay la ci suñu borom wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa habli nag ma may bi jaahi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam al ayaana mooy jàkkaarloog lépp lu ma doon mooy di gis lépp wa suhuda ak di seere lépp maanaam def ma daal ma doon ku dañ kumba koo xam ne lépp laay gis waaye lépp laay seede allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkeraan ilayka jëm si fi yow muhammadin kay muhammad jël xorma kay borom xorma ga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame
waxi nii nang ma fegal bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi daari ni ci àdduna ak alaxira kulla xumma mooy bépp njàqare nang ma fegal ci àdduna ak alaxira mooy njàqare àdduna ak njàqare alaxira allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkaraan ilayka jëm ci fi yow muhammadin kay muhammad zil ayaati kay borom kéemtaan ya wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya waxii nii nag ma fegal bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatal muusiyaati mbooleem loo xam ne lor da caa bàyyi ko mbooleem lépp loo xam ne ay lor da caa bàyyi ko allahuma yow suñu borom sore na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zis sultaani kay boromu maanaam kay boromu nguur ga ak sultaan mooy firi nguur moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi am borom nguur la woon wa sallam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame waftax ubbil bi jaahi ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liye ñeel ma abwaabal jinaani buntu àjjana ya ubbil ma yow sunu borom buntu àjjana yëpp mooy juróom-ñetti buntu yëpp ubbil ma ko ci daraje Yonent bi alayhi salaatu wasalaam allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewale ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zil burhani kay borom lay wa ëllëg yomal xiyaam moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam maam bu ëllëgee yomal xiyaam daal am na lay wu dëgër wu wér boo xam ni mën na koo layee digganteem ak suñu borom ci digganteem ak jaam ñi wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbihi ak sahabaam ya waxi nii nag ma fegal bi jaahi ci daraje Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jumlatan niiraani mboolem luy xeetu sawara moo xam sawara adduna wii la ak bu alaxira wa nang ma ci musal loolu nag suñu borom may na ko ndax dañuy wax ni bi mu diggee tukki bi dafa doon nettali sëñ Abdou Karim Touré ni ko Abdou Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko maa ngi lay xamal ne sawara day ku lu seen waa ji ñemewu ko daanaka keroog day ca Lambaréné bi ñuy lakk nitu yàlla yi keroog bi ñuy lakk di lakk ba seen waa ji war a aye da ko ni maam lépp lu doon xambu benn yoon dañ ko mujj di ko xambu ñett mbaa fukki yoon sax ngir bëgg mu gën a tàng waaye ñee daal bañ mu ñe ji nee na wuutewu maag weñ woowu ñu jël tàbbal ko ci biir kaasu meew mu tey fii nee na wuutewu maag moom keroog daanaka keroog saa muritu rek keroog bañ koy lakk fa la ma fekk nee na dafa wax suñu tuwaane ko maa ngi la ñaan nga dox sama diggante ak sawaraw ëllëg mu ne ko Abdou Karim mu ne ko mbaa xam ne bu ne woon sawaraw àdduna sax maanaam bu doon keroog sawaraw sax du ci lakk waaye jàpp na ne mënuma loolu waaw kon bu ko defee dañuy daal taxawlu foofu bu baax a baax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin az-zuhur wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ul bi jaahi bayni wa bayna al-kufr